TV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. Salaamu aleykum. lu baax du doy mu mel ni li xalifa wax ak li Haj Malik wax doy na sëkk ci teewaayu soxna Kiné bi ak ganam yi mu am yépp waaw ak bokk yu baaxam yi ko wër yépp هل من مزيد ndax moom mel na ni li amoon solo yépp xaw nañ ko wax biig waaye comme fi mawlidi rasul ولد الهدى مرتين وولد العلم مرتين وولد العدل مرتين وولد الحق مرتين وذلك لأسباب ومن تلك الأسباب أن لا يفتن المؤمن في كل حين مرتين raa dañuy wax biig ci waxtaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoom li tax mu am solo mooy yi judduwaat ànd ak juddoom njub dafa judduwaat ndax bi yonent bi ñëwul jubal moo am nit ku nekk di seet ku la jubal waaye bi yonent bi ñëwee la kenn soxlaatul ku ko jubal ndax yi mu war a jube yépp mu ngi fi bi yonent bi juddoo ci la xam-xam judduwaat ndax bi mu juddoogul nit day seet ku ko xamal waaye bi yonent bi juddu ba léegi nit dootul seet ku ko xamal xam-xam mooy seet ku ko fat loolu tax laka zaatul ulum min aalami alxayb wala neexeet nga ni min aalimi alxayb wa minha li aadama al asma bi yonent bi ñëwagul ci sens yi rekk lañu yem waaye bi yonent bi ñëwee lañu bàyyi sens yi dem ci quintessence yi looy tax bi yonent bi juddoo it la maandu judduwaat ndax bi yonent bi ñëwagul nit dafa daan maandu ndax am lu mu ragal wala am ku mu ragal waaye bi yonent bi ñëwee ba léegi nag nit soxlaatul lu mu ragal ndax dignitéem moo ko may mu war a maandu bi yonent bi ñëwagul dëggantu lañu miinoon waaye bi yonent bi juddoo nag la dëgg judduwaat yooyu yépp pour lan
parce que dafa gêné yonent bi jullit di dund ci at yàlla di ko fitnaal ñaari yoon jaaduwul. njubu yonent bi xam-xamu yonent bi mandu yonent bi dëggu yonent bi waru fi nekk yàlla di fitnaalati muumin marratayni fi kulli xiin. moo tax boo gisee li góor gi masa wax xoolal li ko yàlla sédd ak li ñu fi wax biig yépp commencé ko ci talaati alxaq bilxaq alkanzi alazam mu feelu kuntu kanzan waaw li ñu fi wax ci aynu almaarif alaqwa li ñu fi wax bàyyi ko rek dafa am jot te lu ma ko sax yàlla xam na ko billahi wal kitaab yéen laa ruus rek waaw ak li ñu wax ci noorika allaami alladi malata bihi kawnak yooyu xeeti teranga yooyu xeeti exception yooyu xeeti ay prérogative yu ko yàlla jox walimada kaana muhammadun yamanu yowman wa yaxaafu yowman axar dañ ko daan gis bés moom yonent bi gis ni dafa dal dafa am sécurité dafa am assurance dara dérangé wu ko ndax xam na ni mooy rasulallah waaye bés ñëw ñu di ko xool mu mel ni dafa wóolootil nuy mooy rasulallah mel ni ku tiit ba am ñuy jaaxle tiitaange googu lan la waaye fekk na dafa am baat bu mu tudd te fekk piège la baat bi mu tudd te fekk piège la mooy bi mu wax ñi nekkoon ak moom wax leen ni leen antum aalam bi umuri dunyaakum wala antum aalam bi masalixi dunyaakum wax ñi mu nekkal ni leen man ngi la leen yàlla booleel waaye bu dul dara mu di seen intérêt àdduna nag yéen a xamal seen bopp seen intérêt àdduna mu mel ni bari nañu daanu ci kamb ci ñiy bind ci téere yi ak di waaraate ci baat boobu la ñuy daanu te mooy antum aalam bi masalixi dunyaakum wal maslaxatu al ula lil mumin huwa rasul jullit intérêt addunaam bi yenu intérêt alaxiraam mooy yonent bi bu amee yonent bi rek masalixu dunia wal axira mën na waat ni teg na ci loxoom waaw mu xam nag ci ban façon ndax it yi jonguru jullit
bëgg fëkk li ci moom dafa bare te moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla sunu borom dafa toog ca kaw seen iblis muy dogandu yonent bi Muhammad pour discuter ak moom sunu borom di xaar ba xam li muy discuter ak moom lan la dafa dëgër bopp te dafa pànk iblis wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko antal haadi yonent bi ni ko wax nañ ko de mu ni ko yow xam nga ni laa tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha mu ni ko du loolu lañ may jàngal ba ma koy xam du tey mun ko kon nag bu valable ci yow nga war a xam ni man nit buñ ma nee ma nekk ar régime ku bew doo bewee ci sama loxo xool ma boobu sew-sew comme yow du yow yaay jubal ku la neex mayit war ngaa gëm du man may bewloo ku ma neex dama weex donc rek ah yàlla dépêché brigade yi ñu wàcce ci suuf mu ni dox leen digganteem ak moom xoolal loolu ak ni yonent bi toll ak ni cëram toll. RTV Dakar yéen ñi aboné gul aboné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.